Si vives en España, este video te va a interesar. Tey dañuy jàng na nu ñuy nuyoowee ci espagnol. Bu si njëkk mooy buenos días naka suba gi, buenas tardes naka ngoon gi, buenas noches naka guddi gi, hola mën naa tekk salaamaaleykum, buenas mën nañ ko utiliser ci suba gi, ngoon gi wala ci guddi gi. ¿Qué tal naka la? ¿Cómo estás? Naka nga def? Estoy bien. Maa ngi ci jàmm. ¿Y tú? Yow nag. En este video vamos a hablar las presentaciones en wolof. Dañuy jàng noonu lañuy présenté woo ci wolof. ¿Quién eres? Yow la kan? Soy papá. Man la papa. ¿Cómo te llamas? Naka nga tudd? Me llamo papa. Maa ngi tudd papa. ¿De dónde eres? Fan nga jóge wala fan nga dëkk? Soy de Sénégal. Maa ngi dëkk Sénégal. ¿Cuántos años llevas en España? Ñaata temps nga def España? Llevo aquí hace 1 año y medio. Def naa fi at ak genn wàll. ¿A qué te dedicas? Yo soy mecánico. ¿A qué te dedicas? Significa lan ngay liggéey wala lan nga man. Nga wax ko ni ko yo soy mecánico. Man mécanicien la. Tengo 18 años. Maa ngi am 18 ans, fukki at ak juróom-ñett. Vamos a ver los días de la semana. Tey dañuy xool bés yi nga xam ne ñoo nekk ci semaine bi en espagnol. ¿Cuántos días hay en una semana? Ñaata bés ñoo am ci semaine bi? En una semana hay 7 días. Ci benn semaine am na juróom-ñaari fan. Bi si njëkk lunes altini, martes talaata, miércoles àllarba, jueves alxamis, viernes aljuma, sábado samedi, domingo dimanche. Una pregunta. Benn laaj. Ban bés moo njëkk ci semaine bi en espagnol? Bind leen ko ci commentaire yi. Hoy vamos a ver el tiempo. Tey dañuy xool temps yi am ci espagnol. Bi si njëkk mooy ayer. Ayer démb. Hoy mooy tey. Mañana mooy suba. Por la mañana ci suba gi. Por la tarde ci ngoon gi. Por la noche ci guddi gi. Anteayer barki démb. Después mañana ginnaaw suba. 3 frases que significa casi lo mismo en español. ñetti phrases yoo xam ne presque ñoo bokk lu ñuy signifier ci espagnol. bi si njëkk mooy ¿cómo te llamas? Naka nga tudd? Me llamo papa. Papa laa tudd. ¿Quién eres? Yow la kan? Yo soy papa. Man la papa. ¿Cuál es tu nombre? Naka la sa tur? Mi nombre es Modou. Modou mooy sama tur. dañuy jàng saludos al despedirse. Maanaam bu dee da ngay tàggatoo mooy nga utiliser. bi si njëkk mooy adios. Adios mën naa tekki ba beneen. Nos vemos dinañ gisante waat. Hasta luego ba ci kanam. Hasta pronto ba ci kanam. Cuídate toppatool sa bopp. Ciao comme nañ ko xamee. 5 frases espagnol en wolof. dañuy jàng 5 phrases ci espagnol. bi si njëkk mooy ¿dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? Fan la dus yi nekk. Tengo hambre. Dama xiif. Quiero comer. Dama bëgg lekk. ¿Puedes ayudarme? Ndax mën nga ma dimbali? Lo siento. Jaaxle naa trop. No te entiendo. Comprendre ma la. Naka la ñuy waxee man duma lekk mbaam ci espagnol? mooy yo no como cerdo. wala yo no como jamón. loolu mooy tekki mbaam ci espagnol. duma naan sàngara. Yo no bebo vino. Man duma naan sàngara. Nosotros no celebramos Navidad. ñun
duñu féete Noël. buñ la laajee por qué lu tax nga ni somos musulmanos, ñun ay jullit lañu. En este video vamos a aprender los números en wolof. tey dañuy jàng nan nañuy wàññee ci espagnol. bi si njëkk dara mooy 0, benn uno, ñaar dos, ñett tres, ñeent cuatro, juróom 5, juróom benn 6, juróom ñaar 7, juróom ñett 8, juróom ñeent 9, fukk 10. En este video vamos a ver frases cortesía. ci vidéo bi dañuy xool yenn phrase yu wane yar. bi si njëkk mooy disculpa, baal ma. Permiso, ndax mën nga maa jox ndigal. Buen provecho, na si jàmm bari. Feliz cumpleaños, dund fekk ko at yu bari. Vamos a ver conjugación del verbo ser. tey dañuy xool nan nañuy conjuguer verbe ser. ser mooy nekk na mën nañ ko tekkee nekk na. bi si njëkk mooy yo soy, man la. tú eres, yow la. él es, moom la ku góor ki. ella es, moom la ku jigéen ki. nosotros somos, ñun la. vosotros sois, yéen la, yow ak keneen. ellos son, ñoom ñu góor ñi ñoom la. ellas son, ñoom la ñoom ñu jigéen ñi. En este video vamos a ver las indicaciones en español. tey ci vidéo bi dañuy xool tegtal yi nga xam ne am na ci espagnol. maanaam fii fële feenee ci ginnaaw fii yu mel noonu. bi sa njëkk mooy derecha mooy sa côté ndeyjoor. izquierda mooy sa côté càmmooñ. abajo ci suuf. arriba ci kaw. wala sobre par ejemplo sobre la mesa ci kaw table bi. dentro ci biir. atrás ci ginnaaw. delante ci kanam. entre ci diggante. al lado de, par exemple nga laaj fan la pharmacie bi nekk. donde está la farmacia. ñun la mu ngi ci côté hôpital bi. está en el lado del hospital. el lado del hospital. está en el lado del hospital. nga bëgg a laaj am na boutique bu jege fii. ndax am na boutique bu jege fii dangay laaj hay una tienda cerca de aquí. cerca mooy lu jege. lejos mooy lu sori. enfrente de wala frente de, loolu mooy en face ci kanamu. enfrente de la estación, en face station bi. los miembros de la familia. ci vidéo bi dañuy xool naka la ñuy waxee nit ñi nga xam ne am nañ ci suñu famille. par exemple hermano mooy mag bu góor wala rakk bu góor. hermana rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. mi padre mooy sama papa. mën nañ tamit wax mi papa dañ koy wax. mi madre mooy sama mama sama yaay. abuelo mooy sama maam bu góor. abuela sama maam bu jigéen. tía mooy tante. tío mooy ndijaay ndax espagnol day góoral di jigéenal moo tax mu am tío am tía. am na sobrino mooy jarbaat bu góor. sobrina jarbaat bu jigéen. ñeeto mooy sët bu góor. ñeeta mooy sët bu jigéen. primo sa doomu ndijaay bu góor. prima sa doomu ndijaay bu jigéen. aja vidéo bi foofu lañ koy. 3 expresiones espagnol en wolof. dañuy xool ñetti phrase ci espagnol yoo xam dañ koy utiliser. mooy hace calor, tey dafa tàng. hace frío, tey dafa sedd.
Está lloviendo. Mu ngi taw. Léegi benn pregunta. ¿Qué tiempo hace donde vives? Naka la temps bi def foofu ngay dund ci commentaire yi. Espera, en este video vamos a ver los pronombres. Ci vidéo bi tey dañuy xool maanaam tur yi am ci espagnol yu bokkul ak tur yi nga xam ne moom la ñuy woowe. Bi ci njëkk mooy man, yo, yow, tú, él moom ku góor ki, ella moom ku jigéen ki, nosotros maanaam yow bu dee da nga bokk ci ñi ngay waxal bu dee yow ak keneen wala jëm kaw. Nosotros mooy ñun. Vosotros yow ak keneen wala ñeneen bu dee ñu bari mooy yéen. Ellos ñoom ñu góor ñi fi nekkul. Ellas ñoom ñu jigéen ñi fi nekkul. Ustedes bu dee ñoo xam ne da nga leen di jox cër nga bëgg leen wax yéen. Ustedes bu dee koo xam ni moo la mag nga bëgg kaa woon cër danga koy wax ne ko usted. Usted mooy yow mais ci wane cër. En este video vamos a ver el verbo estar. ci vidéo bi dañuy xool verbe bi nga xam ni moo di jëfu nekk moom lay tekk ci wolof mooy estar lu nekk. tey boo doon laaj nit nga ni ko donde está papa, ana papa loolu lay tekk. nga bëgg laaj fan la station wala fan la garage bis bi nekk dangay wax donde está el estación de autobus wala de bus, station de bus. fan la pharmacie bi nekk donde está la farmacia. kon mu ngi noonu léegi booy laaj dara dangay wax donde está après nga teg ci li nga bëgg laaj. par exemple bu dee boutique tienda la espagnol di wax tienda. hôpital muy wax hospital. bu dee garage muy wax station. am na station auto, station de bus wala station train mooy train ci espagnol. Una pregunta léegi benn laaj su bëggoon na laaj ana sama téléphone nan nga koy waxee bindal leen ko ci commentaire. Espera, en este video vamos a ver los colores básicos. tey di ci jàng couleur yi ci espagnol. bi ci njëkk blanco weex, negro ñuul, rojo xonk, amarillo jaune, naranja orange, azul bleu. dañuy laaj una pregunta léegi nan lañuy waxee xonk bind leen ko ci commentaire. Los nombres en espagnol naka la ñuy wàññee ci espagnol. yemoon nañu 10 tey dañuy dem 11 espagnol mu ngi wax 11, 12 fukk ak ñaar, 12 fukk ak ñett, 13 fukk ak ñeent, 14 fukk ak juróom, 15 fukk ak juróom benn, 16 fukk ak juróom ñaar, 17 fukk ak juróom ñett, 18 fukk ak juróom ñeent, 19 ñaar fukk, 20. ¿Quieres aprender español? Este video te va a interesar. Hoy vamos a ver el verbo tener. tey dañuy jàng nan lañuy conjuguer verbe tener. verbe tener mu ngi tekki am na. bi ci njëkk mooy yo tengo man am na. tú tienes yow am nga. él tiene moom ku góor ki am na. ella tiene moom ku jigéen ki am na. nosotros tenemos ñun am nañ. nosotros mooy par exemple man ak yow ñun ñaar. vosotros yow ak keneen yéen ñaar. non tenéis am ngeen. ellos ñoom ñu góor ñi tienen am nañu. ellas ñoom ñu jigéen ñi tienen am nañu. Si vives en España, esto te va a interesar. Hoy vamos a ver horarios, la hora. tey dañuy xool heure nan nañ koy waxee ci espagnol heure bu jot. par exemple ñu preguntar la ¿qué hora es? ban heure moo jot. léegi dañuy njëkk ci une heure mooy
une heure lu tax ñuy wax es la una maanaam benn la una benn la heure buñ koy teg ci wolof mën nañu jigéen la es la una une heure moo jot 2 heures moo jot son las dos 3 heures moo jot son las tres 4 heures son las cuatro 5 heures son las cinco 6 heures son las 6 7 heures son las 7 8 heures son las 8 9 heures son las 9 10 heures son las 10 11 heures son las 11 minuit ci guddi gi ñu ngi wax es la medianoche maanaam boo xoolee heure yëpp maanaam heure jigéen la moo tax ñuy wax son las bu dee lu commencé ñaar la jëm kaw dañuy wax son las indi heure bi ci tegu mais bu dee une heure dañuy wax es la una bu dee midi ci suba gi ngi wax mediodía. En este video vamos a ver el conjugación del verbo hablar ci vidéo bi dañuy xool nan nañuy utiliser verbe hablar maanaam jëf wax loolu lay tekk ci wolof jëfu wax bu dee man maa ngi wax mooy yo hablo yow yaa ngi wax tú hablas moom ku góor ki mu ngi wax él habla moom ku jigéen ki fi nekkul mu ngi wax ella habla ñun ñoo ngi wax nosotros hablamos ñoom ñoo ngi wax vosotros habláis ñoom ñu góor ñi fi nekkul ñoo ngi wax ellos hablan ñoom ñu jigéen ñi fi nekkul ellas hablan ci vidéo bi dañuy xool ay baatu yoo xam ne dañ ko utiliser bi si njëkk mooy mucho lu bari poco lu tuuti muy lu bari mën nañ ko tekkee loolu muy ayer démb hoy tey mañana suba siempre bés bu nekk nunca wala jamás mooy mukk ci wolof por ejemplo nunca regresaré en Sénégal sin papel duma dem mukk Sénégal te amaguma kayit. Hoy vamos a ver algunas frases en español. Quiero comprar esto. Dama bëgg jënd lii. ¿Cuánto cuesta? ñaata lay jar wala cuánto vale wala cuánto cuesta. Es caro dafa seer. Es muy barato dafa. Naka la ñuy waxee saa waay lan moo la dal ci espagnol. Hombre, ¿qué te pasa? lan moo xew. boo seetloo espagnol yi dañuy wax bari hombre mooy góor mën nañ ko tekkee góor wala saawaay dañ koy wax góor dañ koy wax hombre par exemple nga gis ko gëj gis nga hombre maanaam comme si émotion quoi bu dee jigéen ñu ngi wax mujer bu dee xale bu góor jeune ñu ngay wax chico bu dee xale bu góor bu ndaw ñuy wax niño bu dee xale bu jigéen bu ndaw xale ñuy wax niña bu dee jànq wala jëm côté yooyu ñuy wax chica. naka la ñuy waxee weer yi nekk ci at bi ci espagnol. ¿Cuántos meses hay en un año? ñaata weer ñu am ci at mi. En un año hay 12 meses. ci at bi am na fukki weer ak ñaar. mes mooy weer. meses bu dee yu bari weer yi. bi si njëkk mi moo nekk enero mooy janvier pour ñu dégg français bi ci topp mooy febrero ñaareelu weer bi ñetteelu weer bi mooy marzo ñeenteelu weer bi avril juróomi weer bi mayo juróom benneel bi mooy junio juróom ñaareel bi julio juróom ñetteel bi agosto juróom ñeenteel bi septiembre fukkeel bi octubre fukkeel bi ak benn noviembre fukkeel bi ak ñaar mooy diciembre moo mujj ci at mi. on après. naka la ñu waxee maa ngi dem ci espagnol ñu ko waxee mooy yo voy wala voy boo xoolee
dem verbe bi jëf ji mu ngi nekk verbe ir mooy dem. bu fekkee man maa ngi dem da ngay wax Joe boy. yow yaa ngi dem tú vas. moo ko góor ki wala ko jigéen ki él o ella va mu ngi dem. nosotros vamos ñun ñoo ngi dem. vosotros vais yéen yéen a ngi dem. ellos ñoom ñu góor ñi ellas ñoom ñu jigéen ñi van ñoo ngi dem. par exemple ñu preguntaan ¿a dónde vas? fan nga jëm wax voy a la supermercado maa ngi dem ci supermarché voy a salir maa ngi génn.